Daaman ko. waaw. s'il te plaît kaay. laa patoro. nii nga def nii laa def. loo togg añ. tey nag ceebu ginaar laa doon def. ceebu ginaar. bu am suyeer. man sama ceeb du rafle dama koy gunge. yépp a ciy ne. noonu mooy ba baax. pare pële di pays bi laa jël. waaw ginaaru dëkk bi. boobu day neex. ñoo gën a saf léegi. naa def loolu na saf rek. yaa ma gën a xam. yàlla fii dana def waaye caaxaan. waa sama xarit bi nu ma ko def. yow femme waaye dem naa ko. yow dem naa ko wuyu. sa dàll yi nga defee ne jotul nga suñu ko. dama bëgg nga am problème ak yoon. perante la ñu defee ne da ngaa di tooñ yoon tooñoowee yoon lu dul ay dàll yu yàgg ci sa tànk ba bul. déedéet. ñàkk ngay romb ñuy am luy yëg. te duñ la ko mën a wax. yow nag yaa ceeb. dëkk na dafa am àq dina xam naa li ma la wax. déedéet xam nga ñun sunu famille. waaw faaw ñu sol daal yu mel nii. noonu mu ñuy jàppee mooy sunu source de motivation. waaw def leen ko source de motivation seddaay. bu leen ko engagé tàngaay. mooy yow. waaye sama maam daan na ma sañse ka dëgg day ñeme tàngaay. waaw loolu dégg naa ku dox tàngaay doo sañse. dégg naa dëgg mais carbonate moom dana la ganaar si wa carbonate nga xooj ko ci sa. deewalaay. moo deewalaay. dégg na. man sama xarit la nag. daf may motiver. ak ko bëgg loolu. boo ko bëggee nga rek dama la ko dëgg la. moom yow lay wër. waaw lay wër wax fa jëm rafet rafet na. maa ma ne ko nar maa ko mu ngi ñaaw de. ñaaw na waaw. ma ne ko te day gën a ñaaw sax noonu la ñuy ambiance maam moom am na ay façon de waxtaan. non ëpp na femme sa verre rafet na. ah bon yow pourtant lii dama ko légéro nii de. mu yow méta moo ne ma yaay sol ko. suba la sa anniversaire yendoo ko. keroog la ma ko jox sama anniversaire. yaa ngi sàjj rek de te xew mi waxoo si dara ba léegi de. ban tàmbaa naa ko nengeeñ ko bàkk ko dóor ko mbot yóbbu ko àddu. kese. xew mi day am ndax man ki ma jur sax ki ma jur daa mees gaynde ba gaynde meesu mu toog di ko lukat xam nga daan fit. maa ngi fi. waaw kay man yow Myriane mun naa la ñaan nga doon sama jëkkër yow marié ma rek yow mariage ma ba xew mi passé. loolu nga bëgg. lu ma laaj jox ma. defal li ñu waxante rek. dëgg la kon jeex na sa jëkkër nii. kon jeex na. sàjj lu bari yomb. ak yow rek tout est possible. chéri. dama ne woon damay ñëw sa néeg ñu waxtaanee comme toog nga fii. ci xew mi. non non dama doon xalaat dem gis madame Guèye. waaw jabar maas. madame Guèye. xam fu mu féete ma xam man nu may defee. ba nga ko waree def dafa yàgg xool dama la koy bëgg a wax nag tout le temps damay bëgg a ñëw ba ci yow ni la Myriane est-ce que doo dem ci madame Guèye xool ko coytu ko. di ko tuxoo ba jot xolam xam fan la féete xam day bëgg-bëgg lu wala day sagu doomu daal. yii mère mënumaa toog rek di toog nii di xaar yi muy wax. damay dem jàkkaarloo moom. demal jàkkaarloo balaa neex ñi jàkkaarloo bañ a bañ. jaay ko jikkooy mag. man kay dama lay wax ni la boo demee yow fexeel rek ba bokkal ak ñun bokk gu jege bul dekkati sama xarit sax ami d'enfance. day laay la law. déggoo ma de damay dem sàjju lu am jom ñëw nga teg ma ca ak. yow def nga lu am ngor ba pare. déedéet dafa oyof. li nga def nii am na ngor de. am na ngor am na taraay nga bëgg a def lu am jom foofu wàcc. tey duufu na ko bàyyi siñoor xoolu aji ci loo ne. waaye itam boo fekk sa kanam gën a mën a wax ak yow. moo xam ne que yow su fekkee ni que daa am da nga am attitude bi rek c'est parce que xëy na am na lu xew lu tax. dama bëgg ñu ci ko nekk ci jàmm. c'est que xam nga ñun jigéen ñi dañuy sàggu. di natt loolu la rek waaye xam nga ne moos yow laa njëkk a xam yow laa bëgg te fii yaa fi ne. xam nga àdduna lu ci gën a bon te gën cee métti xam nga mooy lan. mooy yàlla suñu borom nattu la wala yàlla suñu borom nattoon na nopp nit rek dugg na. dëgg ma nopp. te xam naa ne looloo ma dal. ndeysaan loolu Maria woon na la. Maria waaw. yow Maria di sa xel woo la. waaw moo di lu xew. Maria daa am xew. xam nga nag Maria may rakkam may jaar te damaa sës ci moom mu nekk sama gaañ nag. premier njëkk lañ ko fa may te foofu lañ faa war a wàccee ba zéro te xam naa ne dañ ma jàppale doo ma seetaan ko am kudd doo lakk te kudd bi ma yor nag di kudd bu yëngal ci kudd bu yëngal mbana laa yor te xam naa ne doo seetaan Maria doo ko seetaan te xam naa ne nag koo yëpp rek di fanaan biti beneen bi ci topp mooy Maria sa waaye Maria moom sama xarit la moom. di nga ma jàppale yàlla def na ma. di nga ko jàppale. je savais que am na loolu yow. yéen du loolu. ay yooyu. yow ni ma la xamee man sama loxo yi lu mel nii bu ma xamee rëdd bu nekk fa mu jógee fa mu yem noonu la nga xam. li mu noonu sax waaye dama xam ne yaay sama lépp. foo xam ñaata nga soxla rek moom nee na xaalis amul problème.
lii moo tax ma bëgg la. waaw mais c'est góor daal day gaaw mbaa muy lu ko ci poos. lii. Myriam daal jékki-jékki xaw ma nan la xalaatee loolu ni ma damaa war a dem ci madame Guèye. ma ne wéy ma. men ñaata madame Guèye am. ma ne ko dem pour lan mu ne ma dem coytu ko comme ne ni muy waxee ne ma xam ay feeb ma xam lan la naax. pour ma xam dëgg la ci féete. dëgg la. alhamdulilah. ni ma xoolal damay dem def lu am jom ma ne ko li nga def am na ngor mu ne ma am na ngor mais amul jom. kii lu mu def baax na. maman. dëgg la. neex na. xanaa président moo la woote. man Fama ko la. aram ni koy naan sàngara waxuma nettal ci laa meñ borom. yow ma bureau président de. ci bureau madame Guèye laa bëgg dem. ex jabar naa. waaw. yaa ngi door a def lu ma neex. billaay loolu yaa ngi door a def lu ma ànd. loolu laa ko wax. nit day dëggal boppam gis nga damyee. boo amul pion rek bokkoo. am nga pion dugalal. damay dem maman. foncé xoolal bul daw bul dandu. bul watatu duggal ba gis nga ni nga sa jéem yi ba mu am coow. nga def sa noir sa xeesaay génn nga def xuuxal jeeg fii. ëpp na. kon baax na. ma ne la yaa ngi mel ni tool. nga day duggaat génn kii pareegul sañse bi. yow looy defaat ci biir. sama saak ay jeeg kii bu gàddoo saag bi ba lonkal kii wàcc naa. ay waay kii nuru na ma def. yow xanaa ku baax yow la nuru yow ku bon nga sànni ku baax. maas rek ma nuru. mais maas xaalis bi mu ñu war a jox est-ce que xam nga dootuñu jox naa daba daal. danañ ko jël ba pare tuumaal ko dañuy jël xaalis bi ba pare tuumaal ko. ku ni tuuma. maas maa koy tuumaal man yaay. yow est-ce que yow yaay maas yaay. dañ ma ko jural. nuru ma fenn fan. juróo ko. dañ ma ko jural. maas nuru ma fenn. Entrez. Bonjour. Madame Guèye. Oui, Vous allez bien? je vais bien. Prenez place. Merci. Prenez place. Bon, xam naa ne xam nga moom. C'est Myriam. Je suis la cousine de Mass. Cousine de Mass. Non xamuma parce que nekkuma fi woon. Voilà. loolu moo tax kon xamante wuñu. mu ngi noonu. Enchantée. Tout le plaisir est partagé. Pour bañ a jël sa temps de trop. dama ne damay ñëw ma seet si la. en tant que jigéen ak moromam. dama la bëggoon laaj rek juste une question. Vous aimez toujours votre mari, Mass? Pourquoi cette question? Parce que man dama bëgg juste rek am réponse par rapport à ça parce que dama am projet ak Mass. Projet. Oui, pour être direct dama ko bëgg. Ok. su fekkee danga ko bëgg ba léegi man en tant que nit jigéen aussi ak moroomu jigéenam kenn bañ a blessé moroomam ma bàyyi leen ensemble ma delluwaat fi ma jógee woon. su fekkee bëggatoo ko nga bàyyee ma ko rek man je me bats pour l'avoir. C'est clair. Pour vous dire vrai, man ak Mass y a plus rien. Mass dama ko croire. C'est une bonne nouvelle. pare naa ci moom bu yàgg. Au contraire. moom mooy daw sama ginnaaw ba tey. loolu daal laa bëggoon xam te sax man bu dul dara Mass xanaa xamoo man soxnaam yoonu yàlla la. Les cousines sont faites pour les cousins. yaay borom. Voilà ñoo nekkoon bien avant may voyager d'ailleurs mère bi man mii la ko bëggaloon. Myriam. Voilà ok maa ngi soog a comprendre. voilà mais xam nga rek yàlla moom lu mu def kenn mënu ci dara. loolu am na. Vous êtes très gentil. merci beaucoup. et merci vraiment regretté wu ma le fait ma ñëw fii. mais nag wuyu ma. toppatoo ko bu baax de. loolu moom na sa xel daal xanaa kay nga dollil ma ci say astuce. Badou ay quelques bagages yooyu noonu quelques clés. amul benn problème. heure boo ko soxlaa rek ak foo ko bëggee. woo ma je suis disponible. Franchement merci pour le temps que vous m'avez donné. Il n'y a pas de souci, c'est grave. C'est vraiment aimable. Passez une bonne journée. Merci. À bientôt. Ok. Au revoir. Merci beaucoup.
allo. ñëwal fii s'il te plaît. waaw d'accord. bureau bi maa ngi lay xaar. d'accord maa ngi ñëw léegi ok. booy yow góor moo tax ngay tressé nii. léegi tu n'as pas compris kii dafa mën a def ma bàyyi carrément. kii day suub rek booy Izo sama fils la te lu mu ko munti wax loolu lay def. yow Izo musuma ko gis mu réagir nii ak man. loolu day nattee rek noonu la mais wuyu ma. sama mission bi j'espère yaa ngi si. ah maa ngi ci mais instant bi yow xam nga fi ma toll nii mooy loolu il faut nga jàppale ma ci Izo pour mu ci parce que xam nga ne dama ko bëgg. win-win laay joobee gérer gauche ma gérer droite. mais gérer ma li nga tamit Ismaïla jeex na man gérer naa ko yàlla. wallaahi. wala ma léegi ne ma si sax. waaw. kii du Racine. ah. yow Racine doo def sama kër. yow laa wax am nga jom di duggaat sama kër. non mère kii moo am problème ak Izo te xam nga mën naa ko may ins quoi moo tax ma ñëw pour gérer ñoom ñaar. yow kii soo amee problème ak Izo yow yaa koy réglé. yow kon amoo parto amoo place. yow daal Racine man ku ma defal test ba mu échec. admis wul ma dàq ko mu dem. yow yaay ki koy indiwaat sama kër. maanaam kon yow la nga nekkoon muy courtier bi da nga koo bàyyi. léegi plaideur nga. léegi métier plaideur nga jël. yow defaral sa bopp Racine nga wut jabar ah kon yow nekk ci kër dëkk bi di macro di tabale ah di lu xunjur loolu rek ngay mooy sa métier ah. waaw. yaay asa yaay. mu ngi fii sa yaay ma dàqoon fii keroog. mu ngi fii di defanteeg man li bi lay tëye. looy ree Racine. looy ree. sama ree maa ko moom lu si yoon. yow laay waxal Racine man maa la may li nga nekk man maa la ci bàyyi sama kër gi. jugal dangay ba danga siisu de doo jóg. mais yaa ngi dund. lan police laay woowee xool sama portable ma woo police. commissaire yow man problème moo fi am ba ngay woowee police. parce que danga maa sonal. parce que danga maa sonal. man maa war def sax man fii dootuma. ci biti bàyyi jàmm bàyyi jàmm. kii demul ah demul vas-y acca va-t'en sors dors réew espèce de veille. waaye Rokhaya. Rokhaya yow gis sa ay lii gis nga yii baaxul. genre xale yu góor yi booy ànd ak ñoom da ngay umu kii baaxul. nuisible il est nuisible dans la société. dégg nga li ma la wax waaw. ah ñëwal. tiens très bien. voilà merci. asalaamaaleykum. Waaleykum salaam. madame Guèye. ça va. bien. merci. ça va. ça va bien. leer nga de. ah mais yaa waroon gis nag moo tax. ça va. bien. bien merci. xam naa ni jabar buñ lay waaj a takkal la. il paraît que sa yaay da lay waaj a takkal jabar. sama yaay takkal ma jabar. ma ne ko yow lay wax ni. sa ndaw si léegi nii la fi jógee looloo tax ma woo la. man kenn laa muy yow. dafa xees njool am bët teg ci jongama. ku xees. réfléchir. yow ba waxoon Myriam. kon xam nga ko. yow Myriam sama yaay ma ko indi ci kër gi. yow man Myriam xaw ma sa nu mu tudd. damay waxoon Myriam. kon daal léegi yow sa yaay moom moo lay tànnal jabar moom moo lay tànnal li ngay sol moom moo lay tànnal li ngay lekk mel ni liir c'est bien. Myriam ko dafa ñëw déglu ci yow. ma Myriam boobu sax yabuma de yow yaa ma yab su ma fekkul woon fii dinaa ko defanteeg moom ba mu saf sàpp. soo demee ah xool ma soo demee na nga yëgal sa yaay ni que Myriam jaar na fi gisante na ak moom waxtaan nañ vu que léegi moom moo lay takkal jabar moom moo lay tànnal lépp. mais man xam naa ki ma bëgg man yow laa bëgg taxaw sama la laa bëgg ma bëgg mag yow ñu ñëw ñu waxtaan suñu diggante te bàyyi wax Myriam bi ngay wax.
soo bëggee ñu waxtaan na nga lijjanti lii ba pare soo paree nga def ma signe. waaw léegi yow koy ngay dellu si yow. remplacer ngeen ma ba pare kay kon amatuma fa place. mooy yow xool man naa dof yow dina remplacer keneen. xam nga lan la dama bëri liggéey abal ma. wuyu ma nga ne sa yaay ku mën tànn la félicitation. ok waaw sa yaay nga moom nga ne lan lay liggéey. waaw commerçante la. commerçante. man yow sama doom nga di sama xarit dama la bëgg xam nga ñëwoon nga fi def fi ay test. waaw muy ay bale togg fomp yooyu yëpp réussir loo mais man maa la bëggoon a répéter gis nga fi nga ñëwee tembe daf fekk ma nekk di xalaat ndax xam nga société sénégalaise bi fi mu ne nii dafa nekk société boo xam ne dafa yàqu. dëgg la. nit ñi dañoo perdre seen valeur xale jigéen yi sëyatuñu yaa ngi dégg mariage 2 jours divorce mariage 3 jours divorce mariage 5 jours divorce xam nga loolu lan moo ko waral mooy manque de xolal d'expérience. te man nag ma dem ba xam ne nit ki boo juddoo nekk cim réew dangaa war a apporter sa pierre ci édifice bi comme man damaa jàng affaire sëy waaw moom laa jàng di moom laa jàng ni nga gisee ma toog nii loolu laa jàng ma ne nag naa créer benn établissement bu mag waaw pour mën a récupérer xale yu jigéen ñi tudde ko comment entretenir ton mari. waaye loolu moom boo ko defee xanaa ce sera une première au Sénégal. au Sénégal. mi ngi noonu mais nag est-ce que inscriptions yi ñoo xaw a cher trop nag. waaw ay 250 000 inscriptions par personne. yaay. boo ubbi woon suba ma inscrire naa Ismaïla jaral na ma ko dama ko bëgg. da nga ko bëgg. yaay dama ko bëgg trop. yow looy def fii. merde. jugal. jugul génn kër gi waaw. espèce de zèbre. du génnul kii day toog fii day toog day def kii leçon lay jàng nii. waaw yaay la fois passée toog na fii nga ne ma examen bi mu doon def réussirul. yow Ismaïla man ngay dural. waaw examen bi mu doon def ci kër yi. man maa la wax lii kii man maa la ko wax kii nga xam ne xale bu baax la waaw garaaw yow xoolal jógul Rokhaya dama nga dem man je vais gérer tout dégg nga. yow il faut nekk de toute façon li ñu waxante woon noonu. waaw maa ngi dem léegi gérer ko. waaw fii une semaine incha allah. école bi dina. waaw yaa ngi dem nii. waaw maa ngi dem yaay. waaw jërëjëf waaw kay. yaay xam waaw. yaay yow Ismaïla dangaa dof. wala yow da ngay tox li Racine danaa jox ci tox mi muy tox yow kii papaam am xaalis almadim kër ya fa ne papaam ko moom ak fan résidence yaayam xoolal day ànd ak gros porteur yu mag yi di dem ay Dubaï ak Chine ma war a dem enjoy yow nga def ma paasale nga dem kaaw ba. day de parce que tu n'es sérieux. garaawul yow mii nag yaay. ndeke yow kii sa xel bi la jàppi petit cas. yow kii xam naa ko bu baax yow nga yéeg ci sama xef yi di pàccangaa. ba tey. c'est rien. Dame encore. Kaay s'il te plaît. Bien. Pour elle. Bien, hélas. Tawal. Myriam, tawal fii. Myriam, xam laa bëgg nga xam. Gis nga madame Guèye mooy sama karaw bakkan. Madame Guèye mooy tax may nooyee. te wuyu ma c'est la première fois et la dernière fois ma lay gis nga dem bureau madame Guèye. yow madame Guèye moo tax nga may yuuxu nii. madame Guèye moom gën fii. waaw yow la gën mais gënuma man maa dem bureau madame Guèye ba mu neex te bu jaree dama fay demaat ndax damaa bëgg xam fu ma féete ci kër gi. mais Myriam yow man wax naa la sama bopp ba pare yow nee naa la affaire de femme laa dul def. loolu waxam jotagul. loolu waxam jotagut. yow Myriam mi lan nga jotee moom ba ko yuuxu kawe na ni lan la dox ndaaj. kon yaay yow ak femme yéen nekk ci ginnaaw li yëpp. ñun ci ginnaaw la. yéen wax Myriam pour mu dem si biir madame Guèye. araam ni kuy naan non déedéet yaay man yéen ñaan laa ko tere loolu am naa problème ak madame Guèye pour yéen ñaan ngeen mën a jàppale mais pas ngeen ma yokk ay problème. yéen nañ ko xoolal mais bi muy dem dañ day ambiance bi. non dañ doon miin miin na miin na. miin na seen licence bi ñu wax xew bi ba passé.
mais yaay léegi balaa muy sotti sama problème bi la defar parce que waaw mais demoon nga banque. yàlla wuti banque ak xew bi kii sama xew la yéen a bokk ndey. yaay yéen instant bi yéen a taalu xew doo dagg buuma gàcce danga ko daan dagg de daggal buuma gàcce bi. mas bàyyi xuloo bi yow mbaa du prétexte lan nga xew la laa jëli sama xew mi xaas bi nga may dimbale. bon fekkee man la nga xam ne xewoo leen de nga ne c'est pas vrai. c'est pas vrai ça c'est pas vrai. waaw defal ndànk mais non daal te yow toogal fii toogal. waaye fan la kee duma def ndànk toogal nga